waaw gannaaw ba ma leen nuyoo di rafetlu également seen teewaay fii investiture bi nu ma ko jëlee mooy lenn damay delloo lépp ci loxo yàlla bi nga xamante ne mooy dogal li tax ma koy delloo ci loxo yàlla mooy lan candidat yi bëri woon nañu mais au niveau de la coalition Yewwi Askan Wi au niveau national foofu nañ defee choix bi lu tax ñu def ko ñoom xam nañ ko mais damay wax ni rek en politique ku nekk am nga ambition ku nekk mën nga ne bëgg naa nekk léegi ñi nga xamante ne si bëggoon nañ nekk candidat déposé nañ seen dossier comme man li nga xamante ni dafa am man du ma ko jàppee ndam du ma ko jàppee liggéey boo xam ne c'est un travail personnel mais damay jàpp ne rek peut-être li war a gën ci Kër Massar la li war a gën ci Sénégal la et loolu tax may woo ñëpp pour ñu liggéey parce que ambition dem ci politique wax naa ko sànq mais li nga xamante ni yàlla def na ko ba pare amatul loo xamante ne dañ ko ciy seetat parce que tamit dañu gëm yàlla donc loolu tax ñuy woo ñëpp di wax ni fédéral suñuy force moo ñu war tey parce que coalition Yewwi Askan Wi ndamam mooy ndamu Sénégal parce que mooy coalition bi nga xamante ne moom la Sénégal yi bëgg donc du personne Adama Sarr moo am solo mais tey jii personne Yewwi Askan Wi moo am solo c'est-à-dire la personne morale de Yewwi Askan Wi moo am solo tey jii nii. waaw xam nga gëmoon naa ko bu baax parce que bu ñu xoolee sax li nga xamante ne si bokkul ak domaine professionnel man Kër Massar dama fee yàgg yëngu ci social ci jeunesse bi di dugg ak nit ñi di saafanteeg ñoom donc man dama jàppoon ni c'était légitime ma déposer il faut mu leer aussi quoi c'était légitime ma déposer sama candidature te yàlla xam na ne bu ñu tànnoon keneen ku dul man ni may xeexee nii pour coalition bi am ndam noonu laay xeexee pour kooku noonu am ndam non je suis confiant et xam naa ni yàlla dinañu may ndam parce que coalition Yewwi Askan Wi dafa doon coalition bi nga xamante ne peuple bi ñoo ko def seen xol d'accord posé nga ma question ci Assome Diatta souvent sax du may bëgg di tudd tur parce que doonul sama mëneel quoi mais li may wax foofu rek mooy ñun ab maire kenn duñu ko imposer waa Kër Massar am nañ maturité boo xamante ne si ñoom mun nañ tànnal seen bopp maire mais du président de la république Macky Sall mooy tànn ku ko neex ne demal nekk maire Kër Massar loolu nag waa Kër Massar ñoo koy bañal seen bopp te au soir du 23 janvier di nga xam ne waa Kër Massar bañ nañ loolu. waaw mais xam nga choix yi bokkut parce que man ku ma xam Kër Massar nga ma xamee Assome Diatta ba mu ñëwee Kër Massar matul at donc président moo ko fi indi pour mu nekk suñu maire loolu mooy différence ku xam Adama Sarr xam ni Adama Sarru Kër Massar la mais ku ne Assome Diatta ne Ziguinchor wala Thiès sax la gën a miin Kër Massar mais daa fekk ne ñemewul ñu nekk Ziguinchor ñemewul ñu nekk Thiès mu ne nag waa Kër Massar ñooy neexi xaar ma dem foofu jiite leen loolu nag waa Kër Massar dañ koy bañ. waaw loolu déjà dañ koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem parce que dañu jàppoon ne tey jii bu ñuy xeex patriotisme la ñuy jiital mais pas ay intérêt personnel mais yàlla def na ba nga xamante ni si ñi nga xamante ne ñoo dem mun naa ne ñu gën a néew si ñu dem la si ñu bokk si coalition bi du moins ñi dem si ñu gën a néew la si ñu bokk si coalition bi mais nag dañ koy ñaawlu parce que dañu woote patriotisme woote engagement citoyen boo xoolee loolu moo tax Yewwi Askan bi taxaw on se bat pour le peuple et non pour des combats personnels moo tax may ñaawlu loolu mais gis ngeen tey jii nii lépp nu mu demee ñu bari si ñooñ ñëw nañu suul nañu li nga xamante ni moo ñu jaxase woon parce que seytaane yàq na xel seytaane yàq na xalaat mais li nga xamante ne yëpp amoon na suñu biir tey jii nëbb nañ ko ba ñun ñëpp ñoo ngi nii booloo pour ànd liggéey ba nga xamante ne si au soir du 23 janvier yàlla dina may ndam coalition Yewwi Askan Wi